ab diir daal ne ana Usmaan ibnu Talha ñu wool ko mu ne ko téyel say caabi yow Usmaan daal koy jox caabi kaaba bi. am na ñoo xam ne dañoo wax ne leen wax ni leen téye leen ko mu sax ci yéen dakk kenn du ko nangoo ci yéen ku dul ab tooñkat daal ne Usmaan yàlla wóolu na leen ci néegam bii lépp lu ñëw ci lu baax doon lu lew ci ak lekk mën ngeen ko lekk lu leen ci dikkal rek mën ngeen ko lekk yàlla yéen la ci wóolu. noonu waxtu julli jot yonent bi daal di digal Bilaal mu ngi yéeg ci kaw kaaba gi daal di noddu. Abu Sufyaan ibnu Harb, Attaab ibnu Usayd, Xaaris ibnu Hisham ñoom ñëpp ñu ngi toog ci ëttub kaaba gi. Attaab moom daal di wax ni Usayd tey am na sens moom mi déggut lii ndax bu ñëwoon gis kii yéeg ci kaw kaaba gi di nodd jàmm bu ñuul bii de dana am lu ko naqari lool. Xaaris daal di man de gis naa ci yàlla ne bu ma xamoon lii dëgg la dinaa ko topp. Abu Sufyaan man de du ma wax dara ndax wóor na ma ne su ma waxee doj yi danañ ko leeral. waaye bi yonent bi génnee fekk leen ñu toog mun leen li ngeen doon wax xam naa ko kenn ku ne mu wax la nga wax. Xaaris ak Attaab daal di ne nashhadu annaka rasulullah ni ko seere nañ ni yonent bi yàlla nga ndax lii ñoon biñ koy wax kenn na dégg ko bët la ko wax. noonu yonent bi daal di dem kër Ummu Haani bintu Abi Talib daal di sangu julli juróom-ñetti rakka ci néeg Ummu Haani boobu mu doon waxtu yor-yor. moo tax ñu bari jàpp ni julli yor-yor la waaye fekk julli googu salaatul fatx liñ koy wooye. ci biir loolu Ummu Haani fat ñaari gorom yonent bi ne waaw yow Ummu Haani ñi nga fat nañu leen. te fekk booba Ali ibn Abi Talib leen bëggoon a rey moom soxna si mu tëj bunt bi mu waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yonent bi ne ko fat nañu ñi nga fat noonu lañ ñooñu mucce. waaye nag am na ci ñoo xam ne yonent bi dafa neenal seeni deret ndax dañoo bokk ñi dàqoon a tooñ ci waa Quraysh ni juróom-ñeenti nit ñoo xam ne dafa digle ne nañu leen rey ak doonte ci ron rédoy kaaba gi lañ nekk sax nañu leen rey. te mooy Abdul Uzza ibnu Xatal, Abdullahi ibnu Abi Sarh, Akrama ibnu Abi Jahl, Alxaaris ibnu Nufayl ibnu Wahb, Maqis ibnu Sababa, Habbar ibnu Aswad, Qaynataan ak ñeneen ñaari jëbër yoo xam ni ibnu Xatal moo leen moom dañ ko daan woyal te woy yañ ko daan woyal yépp nag mooy di ŋàññi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ak ku ñuy wax Sarra moom itam ab jëbër la ci waa Bani Abdul Muttalib moom lañ fekkoon mu yor bataaxelu Xaatib ibnu Abi Baltaa kooku dañ ko rayaale. waaye ibnu Abi Sarh moom Usmaan daf ko indi ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal koy tinal ba aaral ko deretam mu jébbalu ñu nangul ko ak jébbalam. fekk lu jiitu loolu dafa jébbalu woon murtatoon ñëwaat Makka. Akrama ibnu Abi Jahlin moom itam dafa daw dem Yaman soxnaam moo ko sàkkul ak njéggal ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi jéggal ko soxna sa topp ko ba indiwaat ko mu jébbalu jébbal gu rafet. ibnu Xatal moom dafa dem jàpp ci ridoy kaaba gi am ku ñëw wax ko yonente bi ni ko ma nga dem wéeru ci ridoy kaaba gi yonente bi ni ko ray ko mu ray ko. Maqis ibnu Sababa moom Numayla ibnu Abdillah moo ko rey ndax Maqis moom yi dafa jébbalu woon jëkk loolu daal di rayoon kenn ci lamsaar yi daal di murtad demaat ci yéefar yi. Xaaris moom ku bari woon lu muy lor yonente bi ci Màkka la moo tax Ali moo ko rey. Habbar ibnu Aswad moom mooy kii gàllankooroon doomi yonente bi ñuy wax Zeynab ba mu bëggee gàddaay da ko dogale ba max ko ba mu daanu ci aw doj ba mbéemur ma mu ëmboon dafa yàqu
xubaar daal di daw ci bis boobu, waaye ginnaaw bi dafa jëbbalu ak njëbbalam rafet. ñaari jëbër yi kenn ki rey nañ ko, ka ca des dañ koo sàkkul ak njëggal, bañ ko jéggalee mu jëbbalu comme sarre te it noonu lañ ko sàkkulee ak njëggal, ñu jéggal ko moom itam mu jëbbalu. Safwaan nag bokkul, ibnu Umayya moom bokkul ci ñi yonente bi nee na loon seeni deret, waaye li mu doon bokk ci kilifay Quraysh yi nga xam ne ragal nañ dem na ba tiit ci boppam, dafa daal di daw. Umayr ibn Wahb al-Jumahi yi sàkkul ko ak njëgal ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi jégal ko daat koy jox kaala gi mu duggee woon Màkka, moom la ko jox ni ko boo demee won ko ni ko jégal naa ko. Umayr dab ko, booba mi ngi jóge Jidda bëggoon a dem Yaman, mu delloosi ko. léegi bi ñëwee ci yonente bi moom moo wax yonente bi ne ko nag ma may ma seet ñaari weer. yonente bi ne ko may naa la nga seet ñeenti weer. ginnaaw bi Safwaan dafa mujj jëbblu, fekk soxnaam jëbblu woon na jëkk ko, yonente bi saxal leen ci seen dencante googu ñu continue. am na ku ñuy wax Fudaala moom dafa doonoon ku ñeme. bi yonente bi dee wër kaaba gi mu ñëw ngir bëggoon ko rey, waaye yonente bi wax ko li nekk ci xelam, moom itam mu dal di jëbblu. noonu la fatu Makka deme. yonente bi bisu ñaareel bi ginnaaw bu mu ubbee kaaba gi def na fa ab xutba, sant yàlla, tagg ko, dal di wax ne yéen nit ñi, yàlla day araamal na Makka bis ba mu bindee asamaan ak suuf la ko araamaloon. ngeen xam ni araam na ci araamaluk yàlla ba bis penc yi taxaw. dëgganut ci kenn ku gëm yàlla gëm bis penc mu di fi tuur deret wala mu di fi dagg ak garab. ku ñëwati bëgg koo woyafal ngir ni yonent bi duggoon na fi xeex fi, na ngeen ko xamal ni ko yàlla moo digal ab yonenteem te digalu leen ko yéen. yàlla ci boppam moo ma ko daganalal wenn waxtu ci benn bëccëg, waaye dafa delluwaat araam na mu araame woon ci démb sa. lii ma leen wax nag ku ko dégg na ko jotal ka déggut, ki ko fekkee na ko jot li ka ko fekkewut. noonu lansaar yi nag dañoo amoon tiitaange ci ni bi yonente bi fatxoo Makka mën naa am mu des fi. moo tax bi fatxu gi jeexee dañ gis lépp nekk ci loxoom, te mooy ab dëkkam di am réewam te fa la juddoo. lansaar yi dañoo waxante ci seen biir ni waaw, defewu leen ni yonente bi nag bi mu ñëwee fii ba ubbi suufam si ak dëkkam bi du fi toogaat nag. booba yonente bi ma nga ca kaw Safa yëkkati ñaar loxoom di ñaan. ba mu ñaanee ba noppi ni leen lu ngeen wax, ñu ko waxuñ dara, waaye mu sonal leen bañ wax ko lañ wax. mu ni leen yàlla tere samab dund seenub dund la, samag dee it seenub dee la. mooy su may dund maa ngi fi yéen, su may dee it maa ngi fi yéen. noonu la yonente bi ubbee Makka. waa Makka it xam xel ni genn mucc amut gudul bokk ci diini islaam topp ci ginnaaw yonente bi. loolu moo waral ñun ñëpp ñu wàcc si dal di dajaloo ngir jaayante ak moom. yonente bi dal di toog ca kaw Safa di jaayante ak nit ñi. Umar ibn Xattaab nekk ci suufu Safa di jël jaayante gi moom itam. ñu jaayanteeg yonente bi ci dégg ndigalam ak topp ndigalam ci luñ mën. wax nañ ni bi yonente bi jëlee, am na ci riwaayaat yi ñu wax ne bi yonente bi jëlee jaayante góor ñi ba noppi la tàmbali di jaayante ak jigéen ñi boobu mi ngi ci kaw Safa. Umar toog ci suuf di jaayante moom itam ci ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñuy jaayanteeg moom ci ndigalu yonente bi, mu di leen jottali li yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax. wax nañ ne Hind bintu Utba mi doonoon soxna Abi Sufyaan dafa maska wu ñëw ngir ragal yonante bi xam ko xàmmee ko.
ngir lam defoon Sayyiduna Hamza ndax moo ko reylu woon xotti biir ba génnee res wa yey ko buusu ko nee na bi mu ñëwee moom dafa mas kaw yonente bi ni jigéen ñi yéen nag maa ngi jaayanteeg yéen ci ngeen bañ a bokkaale teg yàlla bañ koo boolee teg dara yonente bi daal di ni te du ngeen sàcc ba mu ne du ngeen sàcc jaayanteeg man ci bañ a sàcc Hind moomu daal di tontu ni ko Abu Sufyaan nag day ko nay ba tax na damay jël ci alalam loo xam ne ak njabootam képp ci laa koy delloo Abu Sufyaan daal di koy tontu ni ko loo ci jël rek lew na la yonente bi daal di ree ak xam ni kii Hind la daal ni ko kon yow a Hind ni ko waaw waaye nag damaa bëgg nga jégal ma la jàlloon yow yonente bi yàlla bi yal na la yàlla jégal yonente bi daal ci teg ni wala yes nii na te it dañuy jaayanteeg man ci njaaloo duñu ko def Hind ni ko ndax as gor su jigéen as gor dana njaaloo moom loolu la laaj yonente bi teg ci wala yaqtulna awlaadahunna te it duñu rey seen doom Hind ni ko nun sunuy doom dañu leen a yaroon ñu di gone yu tuuti yéen ngeen rey leen ci biñ màggee yéen a gën a xam la ngeen def fekk doom dañuy wax Hanzala ibn Abi Sufyaan ñu ngi ko reyoon ca Badar bi mu waxee loolu ni sunuy doom ñun ñoo leen yaroon ba ñu doon gone yu tuuti bañ doonee ay mag ngeen rey leen kon yéen a gën a xam bi mu waxee loolu yonente bi Omar dafa ree ba jaaxaan yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di muñ mu teg ca ni wala yaati ne bi buhtaani waaye aw duur yi duñ ko fi andi loolu dañ di jaayante bañ ko fi andi Hind daal ni buhtaan mbir mu ñaaw la li nga nuy digal daal lépp lu baax la jikko yu rafet la yonente bi teg ci ni te it duñu la moy ci lépp lu baax loo leen di digal duñu la ci moy Hind ni ko jataay bii bi ñu fiy toog fii ngir mooy sa ndigal andiwunu fi ba bi mu delloo dafa daal di tàmbalee dammute ay xiramam di wax ni dañoo nekkoon ci ak woru ndekete waaye lii dara wéru ci wax nañ ni ginnaaw bi Hind moom yi dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow yonente bi yàlla bi tey de kaw suuf gisuma fi ku ma la gënal ni ko gisuma yenn waa kër yu ma gënal sa waa kër tey ji ni ko giñ naa ci yàlla yow yonent bi yàlla bi ni Abu Sufyaan dafa doon ku mën a téye alal li ma lay laaj nag mooy ndax danaa am bàkkaar ci jël gi may jël dara ci alalam di ko jox ak njabootam yonent bi ni ko déedéet loolu aw yiw rek la gannaaw jigéen ji li muy jël ci alali borom këram te fekk borom kër bi daal na ko mën a téye ba du joxe dara ginnaaw la mu ciy jël da koy jël ngir jox ko njaboot gi loolee dara du la ci fekk noonu la yonante bi jaayante ak jigéen ñi daal di des Màkka lu mat fukki fan ak juróom-ñeent di yeesal mandargay lislaam yi di won nit ñi ak njub ak ragal yàlla ci jamono yooyu ci la digal Abu Usayd al-Xuzaa'i mu dem yeesali kenoy xaram bi mu dal di tàmbali yónni lenn ci ay soldaar ngir ñuy woote ji ci islam ak di damm xiram yi mu yebal par mbooloo ñuy dem di dajji xiram yi nga xamante ne dafa nekkoon ci peggu Makka yépp noonu la yeble ñu dammute ko am ku woote ca kaw ci biir Makka daal ni man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir fala yadamu fi baytihi sanaman illa kasarahu yonente bi digle na ni képp ku gëm yàlla gëm bis penc bu mu bàyyi mukk ci néegam bu mu bàyyi mukk ci këram ab xëram te dëmm ko noonu bi yonente bi ne tekk nag ginnaaw bu mu ubbee kaaba gi ba noppi ubbee Makka ba noppi la yebal Xaalid ibn Walid mu dem ca Uzza pour mabbi ko te Uzza xëram boobu ñuy wax Uzza mi ngi nekkoon ci fa ñuy wax Naxla
waa Xuraysin moo doon seen xërëm bi gën a mag ci xërëm yi ñu daan jaamu ak mbooleem waa Bani Kinaana xërëm boobu moo doon seen xërëm mooy xërëm bi gënoon a mag ci xërëm yi. ña ko daan aar mooy Bani Saybaan. Xaalid ibnu Walid daal di ànd ak fanweeri nit ñu war dem ba àgg fa daal di koy màbbu bi mu dellu see yonante bi laaj ko ne ko ndax gis nga dara ni bu déet mu ne ko kon màbboo ko demal nga màbbi ko. Xaalid dellu mer lool daal di génnee jaaseem waaye ba mu fa àggee ak mer génnee jaase ji la am jigéen ju ñuul kukk def yaramu nen génn def yaramu nen ak bopp nen génn ci xërëm bi. ki nga xam ne moo doon wattukat bi di yooxu waaye Xaalid daf ko topp daal di koy dóor jaasi ji xar ko ñaari gaal daal di dellu si ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko lam def. yonante bi ne ko kookee mooy Uzza léegi nag naagu na xam ne ni kenn dootu ko jaamooti fii ci seen réew mi ba faw. noonu mu yabal Amr ibn al-As mu dem ca xërëm ba ñuy wax Suwa ngir màbb ko. moom itam ab xërëm la woon bopp waa Bani Huzayl ñoo ko moom waa Huzayl ñoo ko moom mi ngi nekkoon ca fa ñuy wax ar-Rihaab mi ngi soree Makka téeméeri kilomètre juróom fukk ci penku wetu càmmoñ gi ci penku Makka. ba mu fa àggee moom Amr ka ko doon aar ni ko loo bëgg mu ne ko yonante bi mu ma digal mu màbb ko. mu ne ko loolu mënoo ko mu ne ko lu tax mu ne ko dañ koy aar mu ne ko yow ba léegi yaa ngi ci ay caaxaan kon ni ko lii déggul gisul nga naan mooy aar boppam. daal di koy jage daal di koy dammute daal di digal ñi mu àndaloon ñu damm ñu màbbu ki fañ ko dencoon maanaam tabax bañ ko tabaxaloon ñu màbbu ko waaye bañ ko tojee fekkuñ fa dara. mu ne ko waaw mu wax ka ko doon aar ka ko doon wattu naa ko léegi mënoo koo toj ndax lii am na kaaraange ji koy aar. mu ne ko léegi nag ginnaaw bañ ko màbbee loo gis mu ne ko jébbalu naa dox naa sama bopp yàlla. ci weer woowu ci la yonente bi yabale Saad ibnu Zayd al Ashhali boole ko ñaar fukki faris ñu jëm ca Manaata ab xërëm la ci xërëm yu mag yi la bokk. moom waa Aws ak Xasraj ak Gassaan ak ñeneen ñoo ko daan jàmm. ba fa Saad àggee moom itam gardekat bi ni ko loo bëgg mu ne ko Manaata laa bëgg màbbu mu ne ko yaa ngoog yaag moom. Saad daal di ñëw am jigéen ju ci génn ca biir moom itam def yaramu nen ak bopp nen naan yaa wayla mu daal di koy dóor waaye gardekat bi daal di wax Manaata ni ko jëlal yat wi waaye Saad daal di koy dóor daal di koy rey daal dem ca xiram ba daal di koy màbbu dammute ko moom itam foofa biir ga fekkuñ fi dara. bi Xaalid ibnul Walid jógee ca Uzza ginnaaw bu mu ko màbbee yonente bi yabal na ko ci weeru Saabaan ci atum juróom-ñett ci gàddaay gi ba tey ci Bani Jusayma mu di leen woo ci islam waaye nag yebalu ko fa ngir mu xeex ak ñoom. noonu la génne moom Xaalid ànd ak ñetti téeméeri nit ak juróom fukk ci muhaajiroon yi ak lansaar yi ak Bani Salim ak ci ñoom woo leen ci islam waaye baatub aslam naa képp mënuñu ko wax. saba naa lañ doon wax saba naa. Xaalid di leen rey di leen jàpp léegi ba kenn ku ne ci ñim àndoon mu jox ko benn prisonnier benn bis mu digle ni kenn ku ne prisonnier bi ma la joxoon na nga ko rey. Ibnu Omar ak ñim àndaloon ñoom bañ a rey prisonnier yooyu ba ñëw ci intervention wax ko li leen Xaalid digal ak bañ giñ bañ. yonente bi daal di yëkkati ñaari loxoom jëm ci kaw asamaan daal ne allahumma inni abra'u ilayka mimma sanaa Xaalid yàlla maa ngi lay seereel ne dañ naa ci lii Xaalid ibn Walid def ndax rey la wu ko koon dañ koon demal nga woleen ci islam rek mu dem far rey leen rey gu métti métti yonente bi loolu daf ko jégalu yàlla. Banu Salim nag
ñoom dañoo rey seeni prisonniers yi leen Xaalid dénkoon te digal leen ñu ray ko waaye muhaajiroon yi ak Ansaar ñoom kenn reyu ci ñoom leen dénkoon noonu la yonente bi yabalee Ali mu dem jot ñañ ca rey ak ña ca dem fekk diggante Xaalid ak Abdurahman ibn Awf dafa amoon ay wax bi ay coow amee seen diggante ba yonente bi dégg ko daal ni Xaalid defal ndànk yow Xaalid bàyyil sama saxaaba yi ndax na nga xam ne Uhud doju Uhud bu fekkoon ne or la nga dépensé ko ci yoonu yàlla doo mën a jot mukk xëyum kenn ci samay saxaaba mbaa am ngontam kon saxaaba yi bëgg nañu lool ku ci tey di ci wax loo xam ndax ginnaaw Xaalid ibn Walid la yonte bi doon waxal ni ko doju Uhud bu doonoon or nga dépensé ko it du tax nga jot xëyum kenn ci ñoom mbaa am ngontam kon ñooñu seeni cër rëy na kon loolu mooy fatxu Makka loolu mooy fatxu gi gën a mage mooy fatxu gi jeexal xiram mooy fatxu gi nga xam ni jasiratul arab ci la selle ñoom ñëpp ñu walbatiku ci dini yàlla mooy fatxu di dox diggante islam buñ daan bu ndoxatal ak islam bu am liberté di doxal ni mu ko bëggee mooy fatxu bi nga xam ni moo yëkkati islam daaneel xiram te sulhul Hudaybiya moo doon muqaddima bi mooy li nga xamante ni ci lañ jaare pour fatxu gi mën a am fatxu googu yi amee ci la kóolute amee ci diggante nit ñi ba kenn ku ne wóolu sa moroom ña doon nëbb ci biir Màkka doonoon ay jullit te sañuñ ko woon a feeñal it ginnaaw ba fatxu gi amee lañ mën a feeñ fis fang leeral seen diine fatxu googu ginnaaw bu mu amee mbooloo mu bare bare ci lañ jaare pour dugg ci islam ba ginnaaw bi mbooleem xare yi amaat ginnaaw fatxu Màkka boobu daanaka du weesu 3 junni nit ndax ñi ëpp jasiiratul arab dugg nañ te bi ñuy dem ca fatxu googu matoon nañ 10 junni nit moo tax fatxu Makka googu ci la bëti nit ñi ubbikoo nag ci xam lan mooy dini islam rido yi muuroon islam yëpp yi ci la murikoo ci fatxu googu ci la jullit yi amee taxawaay ci wàllu politique seen taxawaay ci seen wàllu diine yaatal ko ci jasiratul arab ci guddaay ak yaatuwaay lépp politique bu islam ak diine islam moo fi dox kilifteefu diine ak kilifteefu àddina gépp wëlbatiku dugg ci loxoy jullit yi ci sababu fatxu googi ubbiteg Màkka googu kon ginnaaw bu fatxu gi jàllee am na beneen jamono bu sosu ak beneen dundin bu sosu ci jullit yi bu bokkut ak nañu daan dunde bu njëkk moo tax daanaka gannaaw ba mu jàllee jiiri arab yëpp dañoo maase def ay mbooloo di ñëw ci yeneen station def ay délégation te dugg si ci diine islam di jël wooteeg islam boobu di ko yóbbu ci monde bi loolu dox na lu mat 2 at yoo xam ni dañuy dugg si ak doole kon maraaxil yi ñu jëm ci la ñuy waxtaane di doxaat ci ginnaaw fatxu Makka ci ay xare yu ndaw ndawaan ak i xasawaat ak i saraya yu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yabal bu jàllee nag ñu waxtaane mujjug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay jikkoom ak li ci jullit yi mën a jànge kon ñu taxaw foofu ba yeneen jëmi jamono wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu